xam nga procureur ci coxoram bi ñu demee xoqatal ndaw si ñuy wax Ndeye Khady Ndiaye ne ko fexeel ba waa ji nga enfoncé ko fexeel ba sosal ko fexeel ba wax loo xam ne da koy gën a suul ndaw mënuma ko def sama ngor mayuma ko ñu mer ne ko comme nag noonu la demee dinañ la woon yow yaay ñun ñooy kan ñu dem ci réquisitoire procureur ñu ne moom complice la ñoom ñoo ko bind ordonnance de renvoi ñëw ne moom complice la moo tax boo à partir de ce moment ma teew ak ma ñàkk a teew boo demee Pierre Edouard complice de Ousmane Sonko la ñuy àtte Ousmane ñëwul Pierre ñëw pour nga prouver pour nga établir ndax Pierre Edouard complice la wala du complice il faut nga njëkk a àtte crime principal ba ne am na wala amut est-ce que xam nga li ma la wax su doon man dong maa ne ci dossier bi mun nañu wax contumace à 100% mais tey te mu ñëw comparaître il faut ñu ne crime bi am na ba pare doog wax ndax moom complice la ci crime bi wala du ci complice moo tax man dama ne man maa gën a am intérêt dem. léegi di nga dem wala. teguma ko ci lu ma ragal wala lu may seet wala déedéet non man dama jël sama décision. désormais nii laa koy defee ko noonu ñëw fi nga xam ne fii laa dëkk di fi maire ma ñëw toog jàpp sama ñàmb ne bis buñ ma joxee garantie ni bu ma dellu see Dakar wala dem tribunal li fi amoon du fi amaat suba ma jël avion ñëw Dakar mardi ma dem tribunal. mais ñan ñooy def li ñuy def ñaawte fi ñuy def du Macky Sall ak nguuram ñan ñooy génnee armée di dal suñu kaw du Macky Sall ak nguuram donc ñoom ñoo war a xam ne li ñuy def du yoon buñ ko bàyyee tey man tey ma dem uyu ji parce que nee naa la procès bi ay caaxaan la yoo xam ne bis buñ ci eggee ñëpp xam liñ ci wax yëpp dara amu ci man maa la